programmation musicale. Exactement, voilà, pour ñi nga xam ne des fois dañuy dégg Fatim ci Coffee Time rek elle fait un énorme boulot boo xam ne ci ginnaaw mooy waral des fois ngeen di gis yenn yi. Elle est avec nous aujourd'hui. Fatim ñu ngi lay nuyu bu baax et je te dis bonne année et bonne et heureuse année 2021. maa ngi lay fay Kels, maa ngi fay auditeur yëpp vraiment ngeen baal ma sama wolof bu setul mais n'empêche damay def sama maximum possible pour que wolof bi xaw a gën a set te mu gën a neex quoi, tu vois. Donc Kels, maa ngi lay jaajëfal vraiment te gis naa liggéey bi dégg naa liggéey bi pendant sama absence 9 mois yëpp machallah maa ngi leen di delloo njukkal que vraiment je te souhaite aussi bonne fête, je souhaite une bonne fête à tous les auditeurs, à tous ceux qui apprécient le travail de la RFM, le travail de la GFM. Sincèrement, on vous souhaite une bonne fête. L'année 2020 a été une année assez bizarre, assez catastrophique, assez négative, mais Inch'Allah au Rabbi, suñu boole wu ñun ñëpp ñun suñu nu mu tudd sax suñu énergie positive, suñuy doole Inch'Allah 2021 te ñu moytu tamit lu bëri normalement Inch'Allah 2021 dina xaw a tane que 2020 bi parce que mënuñu dina ko raw non mënul nekk loolu moom mënul nekk mais il faut mu tane ko sur tous les plans, sur le plan économique, sur le plan job job bi moom il faut que ñu gérer. Foog ñu liggéey de. Non il faut que ñu liggéey. Il y a quelque chose qui m'intéresse beaucoup chez vous Fatim. Dynamique bi ak bëgg liggéey bi qui connaît Fatim, on sait que tu aimes trop travailler, xam nga très sérieux dans le boulot. Lan mooy def loolu, lan mooy motivation de cette concentration dans ce travail? Alors motivation bi déjà on va commencer par l'éducation. Mes parents m'ont éduqué dans le travail. D'accord. Le travail bien fait dans la qualité. Je suis fille de militaire. Donc lépp da nga ko war a def ba mu mat ba pare mu jub. C'est ça. Maanaam c'est-à-dire le salut militaire. Voilà, bu liggéey jotee jot na, bu caaxaan jotee ñu caaxaan ñëpp, bu foo jotee ma foo à fond aussi. Donc tout ce que je fais, je le fais à fond. Et en plus c'est ma nature, je suis bélier, donc je suis passionnée. Je suis passionnée dans tout ce que je fais. Je suis passionnée dans le boulot, dans l'amitié, dans l'amour, etc., etc. Donc sur tous les plans, je suis une personne passionnée. Et puis comme j'ai dit, éducation de base. Dañ ma yaree ci liggéey. C'est important. Dama war a delloo njukkal ñett. Ousmane yóbbu na 100 000 francs yu Dakar. Fatim di commencer di ko inviter nii loolu ma ci nekk. Tu sais pourquoi j'aime bien le voir danser? Parce que dafa war a fecc mu góore. Tu sais pourquoi j'aime bien le voir danser? Waaw vraiment. Wax dëgg yàlla. Góor dëgg nga macha Góor daal day dëgg. waaw mooy yoon. Dégg naa Pape Diouf di ko wax temps yi. waaw mooy yoon. Góor waroo fekk ni wiccaxi loxo. Wóyul fii nee na góor dëgg. Dëgër pire. Góor daal. góor gu dëgër. Bu dëgëree nu muy mel. Tey ngeen dee.
waaw boobu jigéen moo xamoo nag mën naa ni góor ñu bari moo leen ko wéti woon sax Fallu boobu moom góor ñu bari ci lan bàyyi ko ne ci lan tàmm wi taxu ba seen kër nag far bàyyi ko